وأعلم الله هادينا نبوته وكان آدم بين النفس والنسم وأعلم حملنا الله يلا هادينا أجب السنو كما صلى الله عليه وسلم لن لك حمل نبوته أم نبوام وكانت نك جمنا بمك حمل مم مولانا تبارك وتعالى آدم مام آدم بين النفس ci diggante dindi jëmmi wan nasami ak dabar rox sallallahu alayhi wa sallam kudul moom da nga laata xam ni ab yonent nga toog nga ba am ñeent fukki at sama borom xamal la ne danaa la yónni sallallahu taala alayhi wa sallam ba mu nekkee ca leer ga la ko sama borom xamal ne ko sama bi yonent nga sama xarit nga sama soppe nga jagle naa la sama tedd nga yëpp uyuunu larwaaxi min nuuri lhuda mbajasat fa innahu ljinsu lala macdinu sutumi waysalli ruuyi imbajasat facce nañu min nuuri lhuda ci tukkee ci leeru sallallahu alayhi wa sallam fa innahu naka moom yonent ba aljinsu mooy xeet wa al aala ba di aji kawe maadinu sutumi mooy mbelli cosaan yi itam wa xalqu l axlaaqi baasu l ambiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami fi aalami lmulki wa xalqu l axlaaqi sayid alxaj maali ne bindu bindeef yi wa baasu l ambiyaai ak yónnig yonent yi jëkk ko ne muqaddimatun ak yër la li zuhurihi ngir na mu feeñam moom sallallahu alayhi wa sallam fi aalamil mulki ci adduna faalam xamal lool le wala tanami sayid haj mari ne wal arwaaxu kon nag ruu yëpp taabiatun way topp lañu li ruuxihi ñeer ruuxu sallallahu alayhi wa sallam mu xam le ne su dul woon ruuxu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam arwaax yi ci des yàlla du leen bind wal ajsaamu yaram yëppit taabiatun way topp lañu li jismihi ñeel yaramu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu xame ca ne su dul woon jëmmam ja yàlla du bind jënn jëmm seydi xaj ma yi ne kon nag gaañ waay dëgg-dëgg haada lii ma leen limal ngeen dégg ko ne su dul woon moom du am gaayatul karim mooy doye tedd nga kenn mënatul am tedd nga bu ko féete kaw mbër mooy yefal ba mu suur mu toog ba bew di cëpp-cëpp ci sa kaw doo ko war a faale ndax nebban li ko tax a jóg ci sa kaw jur la jóge doo xoloog moom da nga koy bàyyi rek wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabixu allaha fiha gayra muttasimi sallallahu taala alayhi wa sallam daraam masul toog te nekkul di jaamu yàlla ne wa kaana nekkoon na leerug sallallahu alayhi wa sallam muxtajiban di aji yiiru di aji dencu min qablu ca jëkk fii xujubin ci kiiraay yi di fukk ak ñaar fii xujubin ci mangasin yi di fukk ak ñaar yusabbixu mbir muy sabbaal moom leer ga fiiha ca biir kiiraay yooyale te xayra muttasimi nekkul woon di bañ a doxal mbir ma wala mu dugg ci ba mu yàgg mu bay wala tax léegi mu tontu ne kullu xijaabin bépp kiiraay aqaama albadru min xuqubin fiihi sallallahu taala alayhi wa sallam sax na ca ay jamono lu taxoon li taati mawlaana ngir topp suñu borom tabaraka wa taala wa kulluha xaaza tasbixan yaxussu bihi aati bi tartibiha fi xusni muntazimi wala fi xusni muntazami wa kulluha képp ci kiiraay yooyu la xaaza laq na tasbixan ak sabbaal goo xam ne yaxussu dana jagoo moom kiiraay ga bihi ca sabbaal googale Seydil Hajji Maalik ne déglu leen aati dana dikke bi tartibiha ci toftale kiiraay ak kiiraay lu nekk la mu fa doon sabbaale fi xusni muntazami ci nose boo xam ne bii dara du ca jàngat soo solee rek mu jël ñu ne ko waxal mu ne fa qudratun
kiiraayal kattan minnatun kiiraayal xéewal min qabliha nekk na ci jëkkam izamun a jëkk wa rahmatun kiiraayal yërmande wa saadatun ak kiiraayal texe wa karamatun kiiraayal sedd nga manzilatun kiiraayal daraja hidayatun kiiraayal jub nubuwatun kiiraayal nubuwa fala tahini wa rifatun ak kiiraayu yëkkatiku taatul mawla kiiraayu topp yàlla shafaatu kiiraayu ramm fiiha ci kiiraayu ramm ak tamaamu mat ga fiiha aji nekk la ci moom li la tartibi waxtaki nii na nga attewu ci atte bi loo leneen loo mën a dégg bu ko déglu lii ma la andil mooy li nga xam ne li sell na sooy ba nga jàpp ko ci di ko jëfe te xam ne kenn du ko mën a dingat wa qaatiun abxuran yaa am biha sabaqan jamia min nadratin walxubbi warruxumi wa qaatiun aji dog la moom leer ga abxuran ay géej yaa am yu di fukk biha ci sababu géej yooyele sabaqa ak dog ga mu ko dog sabaqa la jiitoo moom sallallahu alayhi wa sallam aljamia mbooleem lu yàlla bind moo xam malaaka nga wala doomu aadama nga wala jinne nga min nadratin ci laala moom géejug seet la ndax daf ko xuusoon wal xubbi moo gën a sopp ñëpp yàlla moo gën a sopp ñëpp jaami yàlla yi war ruxumi moo ëpp ñëpp di yërmande ndax ca géej ya mu ca xuusoon géejug seet la woon moo tax mu daan wax ne su julli jotee ba ñu taxaw di waaju liqaam muy defar sapp yi ne leen jubale leen seen sappe ba mu ne rogg na oom yi yemoo na baaraamu dë yi yemoo na mbagg yi yemoo xam leen ne ni may gise ci sama kanam noonu lay gise ci sama gannaaw wa qudratin thumma ikramin wa maarifatin shafaatin wa hudan joodin wa min xikami ci géeju kattan ak tedd nga ak géeju xam-xam ak géeju ramm ak géeju jub ak géeju tab ak xam-xamu xikma yooyu géej yëpp leerug sallallahu taala alayhi wa sallam xuus na ko moo tax kenn du ko ci jot du ci moroomum kenn kenn nañu yàlla boole ci soppeem nee na lamma marrat hadihi al aawaam ba nga xamee ne ay at yi wéy na